indi wooyu si xanaa bi ko surete mi na xama seet yi nga xama bi rab bi andi wax duróom mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di jiw suñu nuyoo bi suñu Muntaxa Basiru di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool waaye di ziar bu baax suñu sëriñ suñu Fallu Jóob suñu borom yàggal ko fi lool di ñaan suñu ñaari waajur suñu borom guddal seeni fan tey nag bu ngeen gisee suñu plateau bi mu doon ñetti fan ci koor gi ñu ànd si ak Serigne Fallou Faye xasida bu njaareem kon nag Serigne Fallou Faye ñoo ngi lay wax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah suñu góor ñu ngi lay siyaar bu baax a baax am contentement lool ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yow di siyaare bu baax si Mamadou Muntaxa suñu borom yàgg ko fi lool te wér siyaare mboolem xalifa yëpp waaw di siyaare xalifa Baye Fall ndax ñun lépp si Ibrahima Fall jërëjëf. Serigne Fallou ñoo lay ziar bu baax di rafetlu kaddu yi ginnaaw ba nga nuyoo ba pare yëkkati kaddu bu baax a baax yow nag Serigne Fallou Faye Diourbel jàngkatu xasida ku la xam xam la si njàngum xasida mi kon da lay bàyyee nga nuyoo ak soppe yi ñi teewlu. waaw ñu ngi nuyu soppe yëpp rek di leen jox seen wàccuwaay day kontaan loolu ci ànd nga xam ne ñu ko ànd ak ñun ci jotaay bi ñu ko waxee rek nii lañ koy defee waxtu bu ne saa bu koor gi jub see rek ñu amal ay bis yoo xamante ne bii danañ ko jagleel xasida yi di ko ànd ak seen góor a Juuf suñu góor dégg naa lool. waaw jërëjëf Serigne Fallou kon lay bàyyi nga nuyoo rek si xasida yi Safaaxatul Muxtaar yi moom taay ni nga ko waaye moom neex na ma lool. Safaaxatul Muxtaar yi fii daarayni li bihi wa junnati ani naarayni Safaaxatul Muxtaar yi fii daarayni li bihi wa junnati ani naarayni sifaa'u jismi wa sifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi sifaa'u ma biya min al axyaari muhammadun salla alayhi al baari sifaa'u xaalabi wa qalbi man nakaal muhammadun salla alayhi sul jalaal Serigne Fallou ñu ngi ziar bu baax nag waa Serigne Fallou njàng mi moom damay xam naa gàtt loolu daal waaye dañoo bëggoon a xam ne Serigne Fallou yaa ngi ree de Serigne Fallou coono yi xaw a bari lool waaw daa mel ni njàng mi sax kàddu gi rek xam ne feeñ na ci lool waaw moom daa mel ni képp ku dégg kàddu gi rek day xam ne dina lool coono yi xaw a bari lool moo tax waaye moom kàddu gi ko dégg rek xam ne ay coono ngi ci waaw buñ sañoon njàng mi dana gën a kawe waaye nag bu ne jéem coono yi xaw a bari lool ndax fan yi yëpp ñu ngi dem ci programme bi di ko ànd loolu moo ñu xaw a téye waaw waaye ñu ngi siyaari sopp yëpp rek. jërëjëf Serigne Fallou Faye xasida Serigne Fallou nag ku ko xam si xasida Serigne Fallou nu mu def ak njàngum xasida mi ak moroomi jàngkatam yi daal loolu bu gën a say leeral. waaw si ak ñoom jàmm rek ñu nekk samay waaye lool di ñu baax te bëgg sëriñ bi ak xasida yi nga xam ne kenn ku ne boo dajeeg moom daanaka da nga koy gënal sax boppam waaw kon nag loolu moom def suñu borom def na ko ci sama digganteeg ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi muy xasida yi ñun ñëpp dañ may safoo di ma bàyyi xel nekk samay waay waaw dama leen di ñaanal rek fépp fu nit di yegg ci lu baax suñu borom yeggale leen fa barke borom bi waaj. waaw Serigne Fallou jërëjëf si kàddu yi parce que Fallou nag xam naa jàngkat yi ak koor gi moom xam naa moom dina doy waar lool xam naa moom seen programme ak koor gi nag nan lay demee jàngkat yi moom dañoo xaw a bëgg lekk lool daanaka boo lekku naaw na moom ba pare nga am si benn programme nga waar ko jàngi moom si koor gi dina doy waar de. waaw programme yi koor gi moom dañ koy kii rek comme suñu borom moo nu ko digal moom te daanaka atum yàlla da nga koy toog boo xam ne loo bëgg a lekk da nga ko lekk loo bëgg a naan da nga ko naan kon nag bu yàlla dogalee benn weer rek suñu borom sant ñu ñu jaamu ko loola it jàngkat ak ñëpp a ci yem moom ñëpp ay ànd maase def ko waaw ku dul ku jébbalu ci kër maam si rafal moom da ngaa war a woor waaw moom nag dana metti loolu ndax woor ba pare boole ko du jàng moom loolu moom beneen affaire la waaye nag sëñ bi danañ taw fii xam ndax xasida wax bu ne maanaam ki koy jàng yow da ngay wax rek waaye la koy doxal dëgg-dëgg ci sëñ bi la moo lay roof kàttan gi nga koy defee léeg-léeg nga sonn lool daal ne man du ma dem ci barab sàngam ndax damaa sonn coono yeeg yooyu
waaye boo demee ngay seet ne la nga fay jàng sax mooy gën a neex la nga daan jàng ci bi ngay jot sa bopp kon nga xam ne sëñ bi moo ko yoral boppam téyel ko boppam waaw ñun moom dañuy jàng rek waaye sëñ bi moom mooy lépp. jërëjëf sëñ Fallu kàddu yi am na solo lool waaye day mel ni damay gis magalu Kazu Rajab bu dikkee magalu Maam Jaara magal Tuubaa jàngkat yi kenn ku ne di génne ay band daal di ko jagle suñu Fallu wala Soxna Jaara ma gis ni koor daal moom daa mel ni gars yi moom daal doo gis kenn ku fent dara muy jëm koo jëmal ci koor gi am na ñuy jàng ci koor gi waaw comme daal comme yenn wolofal yu soññee ci koor gi daal ak yooyu am na kay waaw waaw lu ma jumut suñu jàmbaar yi mas naa ko dégg moom mu jàng si benn wolofal waaw xam naa bu fekkente ne jàpp nga si ebéer rek nga barkeeluñ si ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak dara jaam soog laa xamal bisam ba bur yàlla ne bind na ay malaayika ma nga aras day woor ba cëkk woor guddi ga xam naa ne coono yi la waaye koy woowu ñu ngi ko def ci koor gi nga xam dañ ciy soññe bay wax ne maam ñi nga xam ne dañuy génn sax addi di ko joxe ci weeru koor am na lu leen suñu borom dencal waaw ñi daal la wax ne moom yërmandeem mënta yaatu ba bañ jot ci muy koo xam ne daa murtat mbaa ku bokkaale mbaa koo xam ne da ngay dëkk rek di njaaloo wala waaye ku dul kooku rek yërmande ak xéewal gi nekk ci weeru koor mën na laa dimbale ba ëllëg nga dem àjjana loolu moom moo am jërëjëf sëñ Fallu Faye xasida tey nag sëñ Fallu Faye am na waaye daa mel ni coono yi da koo jàpp ba daanaka daa tënk jotaay bi lool ba mu xat lool daanaka xat gi fu waaye takk rek weesu na ko kon xam naa dañ leen di jox rendez-vous rek beneen émission ñu gën ko yaatal si njàngum xasida ak waxtaane gaa yu baax yëpp sëñ Fallu Faye bu njëriñ leen àndaloon di borom Jurbel